mbokk yi ñu ngi leen di jaar bu baax a baax di leen nuyu di leen fàttali ni yéen a ngi ci sunu info.net di site internet boobu nga xam ni moom mooy jege chaque jour askan wi tey nag jee am fii ci Touba Jannatul Maxwa ci wetu police bi fii mooy pencu Serigne Béthio police baa ngi ne ngeen di jàkkaar lool ci buntu kër Serigne Béthio gi bassin bi nga xam ni Serigne Béthio moo ko fi defoon ngir jàppale population bi ci wàllum ndox ndax ku ne xam na ni jannatu lu ëpp ay at a ngi nii mënuñoo am ndox mu defaloon leen bassin bi ngir ñu ñëw di fi rootee mën nañu wax ni alentour bi yëpp fi lañ daan rootee tey daal dañoo xëy rek gis fi présence su sapeur pompier ñu nekk dafa am benn nit ku faatu ci biir moom lañ nekk di xool nii nit kooku faatu ci biir gis nañ fi nag la présence des sapeurs pompiers ñoom ñi ngi nii depuis boobu ñi ngi fi mais dafa mel ni amaguñu pexe ngir mën a kii ndax dañ ni kubéer gi nga xam ni moom moo upp bassin bi 60 centimètres la moom ngeen di gis noonu moom la ñuy xool nii naka la ñuy fexee ba daal di xool nit kooku nga xam ne ñi ngi wax ni gaañu na ci biir xamaguñ nag lan moo tax nit kooku des ci biir ba tey waaye daal li wér te wóor mooy am na nit koo xamante ni mi ngi nekk ci biir kon da ngeen ñuy topp rek ñu daal di ànd ak yéen daal di leen xoolal lan moo fi xew exactement ak nit ki nga xamante ni moom lañ wax ni moom moo fi des lan moo ko fi. voilà mu ngi nii lii mooy li nga xamante ni moom moo fi xew gis nañ ne ñi nga xam ne ñooy sapeur pompier liggéey bi nga xamante ni liggéey bu remarquable la bu ñu def fii ba teel a génne li nga xam ni moom moo fi nekkoon mais aussi avec la présence de la police. kon mbokk yi loolu ngeen di gis mooy nit ki nga xam ni moom lañ waxoon ni moom moo nekkoon fii sapeur pompier ñëw nañ teel nañ ko génne aussi. voilà avec l'aide de la police parce que waa police aussi gis nañ leen ci bi affaire yi xewee rek dañu teel a ñëw ñoom aussi pour mën a jàppale waa sapeur pompier ci liggéey bi waaye mbokk yi ñu leen di fàttali rek ni li nga xam ne moom moo fi xew mooy nit la ñuy wax ni dafa nekk ci biir bassin bi te gis nañ ni nit ki nekk ci biir bassin bi ku fi yàgg la nekkul loo xamante ni nii lu bees la voilà parce que dafa dem ba commencé woon am xet gis nga nit ñi ko fi taxaw da ngay jàpp sa bakkan ndax xet boobu nga xam ne moom moo fi amoon ñu leen di fàttali ni yéen a ngi topp ci sunu info.net di chaîne bi nga xam ne moom moo gën a jege askan wi nekk fii biir Touba moom mooy def liggéey bu am solo boobu noonee ñu gis ngeen noonee nga xamante ne nii noonu la sapeur pompier def ba daal di génne nit kooku nga xam moo nekkoon ci biir ñu fàttali leen ne sapeur pompier liggéey bu am solo lañ def parce que fi ñu génnee waa ji ñu ngi wax ni kubéer gi nga xam ne moom moo nekk ci bassin bi 60 centimètres kese la kon waa sapeur pompier nañ liggéey bu rafet ngir mën a génne ñooñu waaye aussi avec l'aide de la police ndax waa police tamit. kon mbokk yi gis ngeen noonu ki nekkoon ci biir génne nañ ko sapeur pompier def nañ seen liggéey ba génne ko voilà gis ngeen mbooloo mi ngeen di gis yëpp mën nañoo wax ni ñoom ñëpp fii lañ daan rootee ci bassin bi nga xam ni fii la mbir mi xewee waaye nag félicitations aux sapeurs pompiers parce que mbokk yi ba tey yéen a ngi gis ni la présence des sapeurs pompiers qui font toujours des efforts pour que ñu mën a xam naka la ñuy def ba génne ki nga xam ni moom moo nekk ci biir ñu ngi gisoon gis nañ am na beneen renfort bu ñëwaat parce que gis nañ seen oto bu mag bi indi nañ ko waaye ba léegi génneeguñ ki nga xamante ni moom moo nekk ci biir ñu ngi def ay effort ñu leen di fàttali rek ni fii la xewee ci Touba Jannatul Maxwa bu ngeen xoolee pencu Serigne Béthio baa ngi nii police bi mi ngi noonu kër Serigne Béthio bi mi ngi nii bassin bi nga xam ni moom lañ fi defoon ne ngir population bu Jannatu di ci mën a naan di ci mën a rot moom mooy fi nga xam ni fi lañ fekk nit kooku gaañu li nag mbokk yi dañ ciy sukkandikuwaat rek di wax ni Jannatu plus de 3 ans ñi ngi nii ñuy jooy ndox amuñu fenn fu ñuy rootee fu dul fii alentour bi yëpp fii rek lañ mën a amee ndox ci bassin bi loolu it taxaw seetlu la bu ñu def kon gis nga sapeur pompier yi ñu ngi noonu ñu ngi jàpp sapeur pompier yi ñu ngi jàpp ñu ngi génne waaw kon sapeur pompier liggéey bu am solo lañ def parce que fi ñu génnee waa ji ñu ngi wax ni kubéer gi nga xam ne moom moo nekk ci bassin bi 60 centimètres kese la kon waa sapeur pompier nañ liggéey bu rafet ngir mën a génne ñooñu waaye aussi avec l'aide de la police ndax waa police tamit ñu ngi fi boobu ba tey gis ngeen liggéey boobu ni nga xam ni amee na ko
ñuy fàttali ni Jannatul Maxwa la xewee ci fi nga xamante ne ni moom mooy pencu Cheikh Béthio ci bassin bi nga xamante ni moom moo nekkoon buntu kër Serigne Béthio Serigne Béthio defoon ko fi ngir population bi di ci mën di wutee ndox ndax ku ne xam ne ni Jannatu plus de 3 ans mu ngi nii amuñu ndox robinet yi day tëj nit ñi fii rek lañ amoon pour roote muy bassin bi nga xam ni Serigne Béthio moo ko fi defoon ngir ñu mën cee amee ndox ci bassin boobu noonu la li nga xamante ni mooy mbir mi daal di xew kon daal gis ngeen noonu mbokk yi lii mooy li nga xamante ni moom moo fi fii ci Touba Jannatul Maxwa tey di le 2 mai 2023 yow rek gis lii nga xam ni moom moo fi xew lu doy waar lool gis ngeen sapeur pompier yi liggéey bu rafet bi ñu def ba daal di génne kii nga xam ni moom moo nekkoon ci biir